tey damay dégg naan sénégalais bu génnee réew mi day am solidarité seen nekkin biir États-Unis yow say adversaire laa mun a wax ci làmb mais say am di jàmm ci liggéeyukaay ku ci mel ni ay dumbul ña nga fa liiru jaan fekkoon na leen fa doon seen i mag Ramdaan sa rakk ñëw na fa Koña ma nga fa tey seen dund yéen seen biir en tant que doomu Sénégal en tant que mbër adversaire nekkoon ci biir nan la doon demee foofu. ok ñun mbër yëpp dañ nekk si jàmm Koña sama diggante man ak moom avant may ñëw fii dawal naa dem fa. def fa benn 2 week amoon fa benn job mais gisante wuñu mais dañuy déggante Ramdan dañuy déggante fi ñu nekk tamit sorante na mais maag dumbul ñoo dëkk Bousse Efran Rouge Baye Pël mbër yi ma dëkkal bari na am na ñoo xamante ni Bruxelles ñoo dëkk Liiru Jaan jour bi mu ñëwee jour bi mu wàccee New York jour boobu laa ko woo jox ko liggéey. moom Liiru Jaan moom Liiru doomu Géejawaay doomu Géejawaay fay existé wala doomu non Sénégal. non doomu Sénégal mooy existé foofu noonu parce que dumbul ay adversaire lañ wan te bokk nañ bërëbu liggéeyukaay moo tax ma ne la làmb amul adversaire am di jàmm lay wër balaa nga koo xam nga jénn si biti super étoile ñooñ ñëpp koo si dëppoon micro tey bu la waxee si jëf jël nga ni jëf est-ce que war naa am dara maa ngi sant Serigne Touba baax mais ñoom dañ maa gënal sama jëmm parce que bu ñu amee am naa bu ñu ñàkkee ñàkk naa même doomu boy kay Diène Kayra boo ko dëppoon micro mu wax la si jëf nga xam ne man awma adversaire te sama adversaire la awma adversaire wallahi alhasim mais comme ku xool fugu jëf jël ci làmb da ngay jàpp ne tey jëf bu génnee fii sax kenn du ko xool mais ñi xam jëf jël wala boog man li ma xam ci jëf jël mooy lim lay jox ci biir làmb ak après li muy dund ak nit ñi ça fait deux jëf jël taalibe kon tey dafa mel ni États-Unis jëf jël taalibe la fa ñëwee mais pas en tant que adversaire. waaw xam nga ku tedd ki daf ñu daan wax naan ñu mbub mi ngay sol si biir kër gi ak mbub mi ngay sol si biti duñ bokk biir kër gi dafa am beneen melokaan boo fi mer si biti dafa war am beneen melokaan boo fi war a mel dañuy wax ni nag waxambaane bu ñu la yabee si sa doxalin la si biti bee tax ñuy wax waaye du si kër gi waxambaane buñ ko yabee si doxalin waa tax mais du si biir kër gi sow làmb ji da doon bërëb boo xamante ni dafa doy waar te dafa sensible da ngay gis mbër jénn sax esaat moroomu mbërëm koj ko ndax nayifam ak oyofam sow man mii di wax yow dig topp na ma 6 mois ndax si làmb ji lañ ma gisee ni ma mel rek ñu teg ma benn bandi bu garaaw mais biñ ma toppee dañuy gis ni bu dul làmb su xëyee dem na entraînement sol na tëneem dem na atelier wàcc na dem na entraînement xale yu ndaw yi ñoo koy tardeel si mbedd mi ba finalement biñ may mujjee interpellé ñu ngi ma interpellé sama buntu atelier golf ñëw feeñu ma toog waxtaan ak man ni ma nag dañu souligner ni yow agresseur nga ku garaaw nga. boobu ci bindu jëf jël. ak melokaan ba làmb parce que xam nga jëf da nga koy gis mu dugg si làmb moom kase nangoo dëkku Bombardier wax mu taxaw wàccenteeg moom ay loxo so kon kii da ngay wax ni kii fan la bootu te xam nga làmb da ngay gis ñu bari ñoo xam ne balaa ñoo mën a yëngal ànd ak nit. yow xam nga li ma lay wax làmb da ngay gis ay gars yoo xamante ni balaa ñoo mën a yëngal dëggantaan ànd ak 6 personnes 7 personnes ñu dar leen si falan yi mais jëf balaa mën a xàppi dëggantaan gis kenn wëru ko muy ñu mu war a jàmmarloo rek wër ko so loolu nag moo leen jaaxaloon fit woowu fan la jóge te fit woowu daara jëla jóge donc daara boo ko doonee li ngay tiit da dut bari di nga tiit nag mais li ngay tiit du bari foofu laa ko jëlee. mais bi la dig doon topp en tant que doomu Sénégal di foowee làmb bi nga xam ne ñoo ko moom ñu di la teg esprit agresseur nan la doon def ba nga yëg ni dig ak mooy topp. yëguma ko jaam ak mata dem yàlla moo matal foofu jaam bi rek mais imaginel tey bañ may topp ma defoon benn faay si mbedd mi si kaso bi laay deewee. parce que góor yàlla yu baree ngi si kaso bi genre erreur yu mel noonu moo leen dugal si kaso bi de ku si mel ni man du ma fekk fu ñuy sonalee galaay dig di ma topp ma fekk histoire jël ko si kaso bi laa jëm. pour dire vrai barki Serigne Bamba munu ma fekk nit fu ñu koy sonale imagine tey ma romboon la si mbedd mi ñu lay néewal doole imagine tey ma fekkoon la si mbedd mi ñu lay néewal doole ma ñëw dugg si tombanteeg dig di ma suivre léegi bu ñu ma jàppee si kaso bi laay deewee dañuy dem remplir seeni dossier rek tëj ma si kaso bi mais nag nga xam ni jaam bi lu mu mucc lu ne na xam ni yàlla moo ko si muccal bari sëñ Bamba
waaye jéem ci moromam mu sotti rek na xam ne suñu borom la lu mu jéem mu tëkko na xam ne suñu borom la mais tey jëf lan ngay wax en tant que doomu Sénégal en tant que mbër lu ñu war a yokk ci làmb mu dox wala lu ñu war a wàññi ci làmb pour mu gën a taaru. ok làmb ji moom li ma gis ñu war si gën a taxaw mooy suñu papa yàlla na ko yàlla defal fan wu gudd mu dem ba fekke njariñul sëtam di si def di si dindi si sago mais gis nga amin sa papa sax da lay jur nga dem ba mu yàgg suñ borom ni ko hee léegi Galaye mii mooy sa kilifa mooy joxe dépense si kër gi mooy fay courant mooy wax nga koy déglu sa doom laa lax de waxantuma la ak ñoo xamante ni juróo leen da ngeen a nekk si wenn làcc woo xam ne da ngeen ko war a partager yow nga ni duma partager ak kenn lépp man la lenn du kenn lépp suñ borom la wax naa la ko lu jaam bi jéem mu sotti na jàpp ni suñ borom la lu jaam bi jéem sottiwul na jàpp ni suñ borom la so booy jiite ay nit ñu dem ba mu yàgg ñun la Galaye doyatuloo ñu rikki rek waaye joxal sa bopp honneur joxal sa bopp fulla joxal sa bopp ngarmi nga retourné géwél sax bu daan jiin buur bañ jekk ko da koy déy ne ko reculer de jot na nga gis buur reculer déglu géwél te démb ak bërki démb dafa baaxoon loolu ngay déglu say waxi noonu ñi ngay jàppee say noonu te duñ say noonu day baax nga leen di déglu président Alioune Sarr dafa am ak njaboot te njabootam googu dañ ko war a gunge téeméeri at mu dem baleen fi ak woy woo xam ne day rafet mais nii mu demee même bu fi jugee rafetul li gën a tardeel làmb président Alioune Sarr si la bokk sama xalaat bu gàtt astaghfirullah sama xalaat ni ma xalaat ni moo waral ñun ñi ñëpp ñu dem Europe toog fa muy président Alioune Sarr doxalinam ni muy doxalee si làmb ji. kon bu ñu nee làmb dee na mbër yaa ngi tukki ñoom dañ ci am pas de responsabilité. bu mag a mag wallaahi alxasim xaw ma kande waaye ku mel ni jëf jël ak li nekk si boppam nga fexe ba mu génn Sénégal beneen réew di ko exploité di nangu li nekk si boppam yaa ngi xañ sa réew lu garaaw man ku tedd ki dafa def si man métier. bant loo si wax dama koy xam bañ naa ko ba damay fay cencuma dara sama métier laa topp fi mu toll nii sama métier lu mu si bëggoon a faj Sénégal si wàllu teraanga maa ngi koy faj si Europe barki sëñ Bamba sow na ñuy téye seeni doomi réew xale dafa am sens si réew mais imaginel Galaye yaa ngi may wax léegi benn gaal bu doon dem Espagne démb rek maa ngi seetaan benn vidéo ay sénégalais yoo xamante ni ñoom ñëpp si géej gi mu ngi leen génnee ba seen yaram yi xonk curu bañ mel ni ñoom ay doomi tubaab so suñu doomi réew yëpp ñi ngi dee si ndox mi ndax lan ñàkkaam yaakaar si Sénégal barki Serigne Bamba. waaw mel na ni xol bi tooy na ci ku tukki daj coono xam li xale yi di jaayante ci àll bi. xam nga Galaye man ak yow ñu nekk 100 francs tëma ma dem tukki ñëw di dawal oto yow da ngay dee ni tukki rek moom mooy xalaat bi da ngay aw si gaal yi u nga aw feneen boo yëpp a ngi nii di dee si ndox mi maa ngi jégalu bu wér. waaw xol tooy na ci en tant que doomu Sénégal dem immigré ji ci fugoom ci njàmbaaram tagguma ko mais tey jëf nga nekk États-Unis di liggéey pour sa réew gis coono yi fa gars yi di daj ñuy gondi booy ne fii mu leen jaral ñuy wanteer seen life nan la lay def en tant que doomu Sénégal. wallahi alhasim bépp mbër bu ñëw fii di gondi ku nekkut fii nga koy gëm da ngaa wayadi Baye Fall bee ngi nii nam fi jénnee woon noonu la fi duggee waatee te ñoom ñëpp ñëw di gondi fii mën naa leen a daggal salaire wóor na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daara ji ma suñ borom teg ma fay liggéeyee ku ko si amoon boo ñëwee fii nii ay Lincoln ngay dawal yitteeluñu sëñ Bamba rek moo ñu yitteel maa ngi jégalu bu wér internet yi képp ku gis may tuur xewal maa ngi jégalu da nga dugg si point bu sensible démb laa koy seetaan ki ma ko doon seetaanandoo dafa këf sama appareil gaa yëpp ñi ngi nekk si kaw ndox mi nii seen yaram yëpp xollee ko ñu xonk curu si bëgg a tekki te kenn waralu ko kudut seeni waajur ma sañoon sax ñu jéem siise boobu parce que waaw dañ ciy génn ñëwaat tey parce que da nga wax point bu am solo nga ne tey ku ci mel ni président Alioune Sarr tax na mbëri bari gàddaay tukki kon ndax CNG defar gi mu daan defar moo ngi continuer. non CNG defar. so lépp looy munti def da nga si war di waxtaan nit lu muy def daf si war di waxtaan ñun suñu baay bi ñu jur ku tedd ki dañuy diisoo sax ak moom yenn saa yi day dagg aw laaj ci ñëw fekk si ñu waxantuma la ak yow juróo ñu jëndoo ñu
dañ la dénk suñu mbir ñu dem ba ni la lii dañu bëgg pour toog ak yow waxtaan nga ni doo toog ak ñun waxtaan. kon est-ce que loolu nekkul ñi la jiiteloo doyuñu la wala nawoo leen. daf ñoo nawloowut président Alioune Sarr. est-ce que du ci mbër yi. waa benn côté si mbër yi la parce que li tax mu doon si mbër yi mooy maanaam mbooloo mooy doole te mbër yi booloo wuñu so da nga doon gis sax mbër yi démb ñu toog di waxtaan balaa mat 24 heures président Alioune Sarr yëg leen fa waxtaan yëpp kon affaire bi si mbër yi la quoi benn instant mais tamit ñi ngi ñaana képp koo xamante ni moo gën si làmb yàlla na ko yàlla teg si loxoom ku gën si làmb yàlla na ko yàlla teg si loxoom mais man d'une part suñ ma doon wax ku yore CNG du ma si boole si chrono bi Tyson yow man jëf-jël personnel ñu ni benn kàddu moo si des man du ma si boole Tyson ndax lan. amin galaay li tax nga mën a del si di ma wër pour def ak man émission parce que da nga xam ne làmba dee si man même su ma bàyyee làmb it damay ñëwaat si biir làmb Tyson ba mu bàyyee làmb ak tey kan moo ko gis si làmb bi ni ubbi stade bi te benn flamme bu ndaw la fa def dem yoonam lu munti am si àdduna làmba ko may seeraas gii la Tyson nekkoon di courtier wu ay xar di jaay right tey làmb may na ko lu ne si àdduna bu jëleen 1% jox ko làmb sax làmb mën a xam ne kii kat ëllëg bu amee 100% dina def 50% Yékini lu mu dee mu ngi tëgg ay làmb right Manga lu mu dee mu ngi tëgg ay làmb Tapha Gueye lu mu dee mu ngi tëgg ay làmb wax ma yow bu dee yaa ngi dund rek te bëgg ni xulil xaq wala kaana moran lu Tyson defal làmb déggaguñ fi mu tëgg làmb déggaguñ fi aussi tamit mu dem ci làmb lu bari loolu gisaguñ ko mais am na ñuy wax ni moom doy na leen. waaw xam nga man personnel laa xam nga nag awma droit taxaw ni président Alioune Sarr lii taxaw ni li ma wax moo war a am déedéet àdduna lépp loo gis diisoo la waxtaan wax nag tànn moo si baax tànn nag bu baaxee da ngay jël la nga xamante ni sax yaay la nga jéem kaa xool noo ko def lu baax la nga jël ko ji ko ngir maanaam jiw bu baax dañuy waxtaan rek mais si loo xamante ni moom mooy jëmale làmb kanam dama ni Mike Tyson yàlla nag day indi miracle I don't know xaw ma lii am ëllëg yàlla mën na ko soppi ne ko lii nit ñi di wax kat war naa tax nga góorgóorlu ba bu ñëwee indiwaat beneen xar kanama mais façaatu Tyson yow xam nga ñu demal jéem a interroger Tyson ay ponkol ngay Bécaye Mbaye sax gis naa la nga koy interroger ay ñoom Pape Birahim Ndiaye ñoom ñëpp wal Tyson rek ndax dina la jël waxantuma la bëgg a def ak moom émission non on veut dire la vérité nañ wax li fi nekk jafe na sama mbokk internet yi mais xëy na aussi am na ñu mu yomb mais man yàlla dogalagul ma jël ko interview ku ci mel ni Pape Bécaye Mbaye mi nga wax sama mag la suma xarit la su ma ko waxee moom xam na li ñu bokk Pape Birahim Ndiaye sama papa la sama kilifa la moom xam na li may wax ku ci mel ni Maysa Diaw Kayre sama mag la sama xarit la moom xam na li may wax ku ci mel ni Zallo parce que ñoom ku ci mel ni Kayre lekk naa ci xaalisam ba tàyyi ku ci mel ni Zallo Pape Birahim Ndiaye xam naa fi ma ko teg lu tax moo ko nag mooy Alaaji Dambay mooy sama baay doon nekkoon seen manager kon lekk naa seen ñax làmb foowee naa ko xam nga ci dara xëy na tey yàlla moo ma natoo meilleur micro mais bari na mbër yoo xam daan nañ jëflante mais comme làmb dafa sew-sew bi nga xamante ne amaana bu galaay taggoon tey jëf jël suba bëgg a dem jëli adversaire yu jëf jël mën nañoo waxee leneen waaye ñun defar làmb rek a ñu ñor mais jëf jël ci fugoom ak faydaam man gëm naa ne ci li ko yóbbu États-Unis moo ko andiwaat ak bëggam làmb xam naa ci dara parce que fekkee naa démb tey dooree ñëw en tant que frère mun nañoo waxtaan mais tey dañuy waxtaan en tant que defar làmb comme bi nga waxee ci Alioune Sarr dëgg la war na parce que nit lu mu nekk retraité war na ko ci Mike Tyson xëy na ni nga ko gisee ak ni ko ñeneen gisee bokkul te wax nga ni yow personnellement mais tey lan la ñu mën a yokk ci làmb ngir mbër bañ a gàddaayati. ok liñ mën a yokk si làmb ngir mbër bañ a gàddaayati liñ njëkk a war a créer mooy mënuñu fay mbër 100 millions combat bu ndaw ñu fay ko 50 000 li gën a rëy làmb loolu si la bokk. ak di jox booy billet pour ñu jox la reliquat pour dem jaay bi. nag mbër yee ko nangu man Baye Fall bi musuma nangu billet ku ma mas a wax billet ma romb la man jëf jël te yow xam nga ni man combat bu ne am naa ko man da ngay wax ak man lu mel ni midi ma wax la lu mel ni midi nga d'accord ma d'accord. sama ménageur sax bañ naa ba dama dem ni ko 5% ngay jël sama écurie jël 5%. comprendre nga man li ma yore dama gëm ni moom ma ko saa bu ma musaana bëre ba pare awma lu may def si enveloppe mais dinaa jënd gàtt ray ko togg ko ay xéewal invité gaa yëpp ñu ñëw
bi ma demee fekkee ma si boole pour wane esprit de gagneur su ma bëree ba pare bépp dirigeant bu fay nekk moo xam dërëm la moo xam ñaar dërëm dinaa ko def si enveloppe jox la jënd gàtt rey ko togg ay xewal gaa yëpp ñëw man loolu laa mës a gëm waaw. loolu la ñu mës a gëm moom la jëf jël mës a dox dañuy seexaat yeneen i waxtaan ndax xam naa ne ñi béegoo wala delloogoo laay wax ndax sama benn xarit bu ñuy wax Igo Seck nee na ma li ko gën a métti ci Sénégal mooy da ngay ñëw nit ki naan lan kañ ngay ñibbi parce que fii nga dëkk ñu ne kañ ngay ñibbi moo tax ma ne kon delloogoo dinañu gën a séq ay waxtaan mais tey jëf jël lan lay lancé rakkam yi bëgg a dem Europe ak ñi bëgg a jaar ci gaali pour dem waaw dinañ ñëw ci loolu ak rakkam yi nga xamante ne ñu ngi fii duñ dugaat sujet boobu en 100% parce que ci ndox mi métti na ba gis nañu réaction yi mais tey ñu bëgg a tayle seen life dem États-Unis ci gondi leen di gondi ak 100% parcelle bi xale yi jóge Dóoraat ak xale yi jóge écrit Moussa Dioum ak tey ñëpp dem ci 100% parcelle bi ko jëf jël déggee nan la ko def. waa daf ma neex trop dama ko ñemewut wax samay dirigeant parce que samay kilifa ñoo fa nekk mais su ma leen ko ñemee woon wax damay wax ñu jël écrit bi yëpp yóbbu ko foofu parce que gis nga xam nga man lan laay bañaa ku néewal doole nit papa du sama mbër de wallahi alhasim du sama mbër mais sama xarit la mais man maa munte gis nit ku ñuy néewal doole te nag bu ñu waxtaanee wax dëgg ca la papa liñ ko dàqee en face lépp jaay doole def si am te loolu galaay loolu doxalutum réew galaay xoolal waa Pikine ñaata écurie fa nekk mais kenn bu dee bëree day mel ni xoolal ñoom ñëpp a bokk ndey ñoo bokk baay esprit gagneur boobu moo tax maanaam loo munti dégg si àdduna banlieue bi nga siy gën a yëg côté Pikine Diamaguène Lamsar Koosol googu dañu solidarité xoolal tey jii waa Caaroy buy bëre li ko daggee Pikine Yëmbal Malika ba Tëngéej kenn du des dañu solidarité loolu mooy ànd te billaahi balaa nga ko doon xam parcelle doon booloo doon benn si la ñuy xam dëggi lan mooy doole te yow xam nga ne parcelle ay dera ngi fi yoo xam ne bu ñu tooyee am njariñ bu ñu woowee am njariñ barki sëñ Fallou. waaw jëf dama lay bàyyi nga tàggoo rek mais nag en tant que jëf jël ak Galaye frère jëf sama sérité waaw xam nga loolu moom amin par A ou bien dañ koy def parce que mën naa wax ñi ñoo débuté ndoo aar bi yaa ngi si woon si weneen laajte maa ngi si woon si weneen laajte comme ni nga mënee wax si sama laajte lu dëgër lu nit munta xam te du ko weddi noonu laa mënee waxee si sa laajte lu nit mën a xam te du ko dindi xool bi nag jox na ñëpp sëri ca mais amin yow moom man ak yow on est ensemble xam nga comprendre nga amin li may tàggatoo daal mooy maa ngi gërëm képp koo xamante ni daan nga jàppale jëf jël te lii sax laa gën a niit ku ma ko jénneel muy Grand Omar boulangerie buuba bois moderne di gërëm ngañ demba ngañ coiffeur PA yi kooku dafa sonn si man di gërëm nay metti fàllu di gërëm nag sama xarit boo xamante ni moo presque ñi ma jàngal métier si la bokk mais si ginnaaw bi la ko suñ borom jël bu gaaw Ibou Ndiaye ma koy ñaanal suñ borom xare ko àjjana te seddal suuf si koom di la gërëm Galaye di gërëm sa caméraman bi Thiam te di wax ni àdduna moom lii kese la xëy na seen suufe ak seen oyof moo tax sax ngeen ñëw fii mais mënan ngeen a woote joxe bërëb ñu daje fa ma jóg ñëw ngeen jóg ñëw mais xoolal li àdduna li nga xamante ni mooy sos àdduna muy oyof moom la leen yàlla dénk te it bu leen xeeb seen bopp de billaahi wallahi tallaahi gis nga fa immeuble yegg sa suuf la jóge jékki-jékku dem sa kaw ku ko doon jékki-jékki seen ko sa kaw doo ko seen xaw ma ndax dégg nga baat bi ma la waxam déet dama ni la fa immeuble yegg sa suuf la jóge fondement ba moom rek am sens. waykat bu mag bi daan na wax ni ku jaar ci taatu garabu guddi xam la muy meññ da nga faa jaar bëccëg. lu wér la wax dañuy garab bu tàbbee guddi nga mën a ñëw sëgg rek for seex da nga faa aw bëccëg xam la mu tàbbi waaye garab goo xam ne musoo faa aw xamoo lu mu tàbbi nga romb fa rek tibb seex nee na loolu yàlla mayu ko kenn te muy waxi dëgg jàpp leen taw a bàyyi man dama mës a wax gars yi bu ñu daan entraîné daan ngoo gis ñu jekki-jekki ma ni dirigeant yi tey bu ñu paree soxla wuñu leen dañu soxla suñ bopp li ma leen doon wax mooy làmb du ñu ñëpp a siy tekki du ñu ñëpp a siy avancé nañ dem sol tenue dem liggéey ji ngir ëllëg làmb bu tëraani jee ñun ñu bañ a tëri yàgg naa ko wax
mais nag daaw ñu dégg yax bi fi may waxee am na sama benn mbër boo xam dama ko daan wax naan ko maag yow bokkuñu si làmb sama baay daa dagg titre foncier yow sa baay dagg titre foncier da nga jóge si àll ba ñëw da nga war a am métier ngir ëllëg bu la làmb bàyyee léegi si nii barki Serigne Touba Mbacké daf may koj naan ma xaw ma yàlla da la doon dee xaw ma mais la nga ma doon wax démb ñëw na man ko mais du trop tard métier mi trop tard demal wuti ko mais instant bi moom yaakaar na ni trop tard na galaay kooku 100 francs sax fi mu toll nii mënu ko am barki Serigne Saliou. mooy li nga doon wax làmb ñëpp mun ñu see am. non làmb du ñëpp si am. làmb du ñëpp si am li ma def si làmb bari na mbër yoo xam ne la ñu def 1/3 ba tolluwu ma fii tey buñ taxawee fee kenn mayu leen visa jëf jël benn yoon la fa dem suñ borom dogal ñu may ko yàllaa ngi noonu di séddale mais nag yàlla bay sa tool mbir boo si nekkee da ngay jël sa 10 apprentis yi nga teg ko si kayit bu weex tàll ba fii ak 100 ans du raaf yoo xam nga ni jëf jël li mu def si làmb amu si papay mbër amu si ndijaayu mbër amu si magu mbër so xam nga ni loolu jàmbaar ak ngar mi rek moo ko mën a may doomu aadama waaw waaw jëf ñu ngi lay jaajëfal bi nag xajul ci cin li non xaj na sax mais daf see munta demandoo dañuy togg di yàq ba ci ni day yàgg ba ci ni waaw mbokk ya xarit ni rek lañ demee woon a jëf jël ci làmb mbër ci leneen ñu waxtaan ci jëf jël en tant que frère Galaye ci dëkkandoo ci nekkin ni mu ko waxee mun naa wax ci moom lu bari mun na wax ci man lu bari ndax da daan entraîné may répété théâtre bu ñu paree bokk diisoo waxtaan ku ne dem fugu làmb nag moo daan doxee nii jëf jël dem na ñibbisi yàlla nañ ko ñaan yàlla na yàlla def mu delluwaat ci jàmm ba lépp lu mu fa bëgg suñu borom may ko ak bépp mbër bu fa nekk di wax ni nag maa ngi gërëm sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké mooy sama bunt ci kër sëriñ Touba di gërëm sëñ Jili Abdou Fata ndax surtout sëriñ Fallou bu la nee dama laa boole ci sama bopp kooku sax la maa ngi gërëm it sëriñ Baara Afia moom mi sëriñ Afia Mbacké njëkk a gis ci leer daan na ko toogal ma ndindi ndax la mu far def dindi yaa ma ko war a mottalil mu toog fa màggalee fa Mbacké Balla yàlla na nga fi yàgg loolu te wér ak képp kuñ fa àndaloon di bëggee ñëpp ñuy bëggee Galaye Talibé Bamba bu jubee rek suñu borom la bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la di ñaanal ñëpp nii lañ koy defee ak yeneen i champion dumbul Koña Ramdan maa ngi ñëw ci yéen ñu waxtaan Ramdan nag jaaroon nañu Podor waaye jaar seeguñu États-Unis danañ diisoo tey jëf jël la woon suba beneen champion mbër maa ngi lay bëggee jaajëf